dal leen ak jàmm mbokk yi nga xamante ni yéen ñuy faral di bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 comme niñ ko baaxoo defee di leen indil yenn analyse yi ak yenn waxtaan yi ba ci sax yenn chronique yi tey ñu am jàngat bu yaatu àndoon ci ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye comme nin ko xamee ci moom mu yàggu di ko def fële ca Walfadjri waaye ci seenam bi nga xamante ni moo di Def Gis TV mu ñëw bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy confrontation bi nga xamante ni war naa am ni ki tey jii di talaata yemoo ak juróom-benni fan ci weeru décembre ci atum 2022 maanaam le 6 décembre kii di Ousmane Sonko war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy Adji Sarr maanaam ñu war a waxtaan ci wax boog jàmmaarloo ci li nga xamante ni mooy tuuma ji nga xamante ni kii di Adji Sarr da koo tegoon ci ndodd kii di Ousmane Sonko ci atum 2021 ci mars ba loolee waral sax juróon ay coow yu bëree bëri fii ci Sénégal ba fukki nit ak ñeent ñàkkoon ci seen bakken boobee ba léegi nag dossier bi mu ngi raam ndànk-ndànk nekk dossier boo xamante ni kenn xamagul fan la nara mujje ñu bëri sax dem ba gëm ni dossier bi kat dafa nekk loo xamante ni sax ay caaxaan la ndax bu fekkonte ni woon yoon la ñuy topp rek ba tey kon mbir mi jeex na bu yàgg waaye nag loolu lépp it di nekk gis-gis ci li nga xamante ni mooy yenn sénégalais ki di Cheikh Bara Ndiaye nag ñëw ci lu yaatu di xamle ni sénégalais yëpp mu ngi leen di woo ñu ànd ak dal te xam ni suba kat wala tey jii ci talaata bi kat kii di président Ousmane Sonko day dem ci jàmm ñu déglu ko ci jàmm mu ñibbiwaat këram ci jàmm ak salaam mu ni kon sénégalais yi nan ànd ak dal te xam ni jàmm rek moo ciy am te moo ci njëkk moo ciy mujj waaye muy woo bu baax a baax ki nga xamante ni mooy général Moussa Fall ak police wala boog gendarmerie nationale bépp di leen xamal ni woo Ousmane Sonko rek jarul ñu jël Sénégal bépp ñu renseigné ko li nga xamante ni mooy ay takk der mu ne na xam ni kat buñ bàyyee Ousmane Sonko dina dem wuyu ji ci jàmm ñibbiwaat këram ci jàmm mu nekkit appel boo xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye woote na ko jëmale ko ci li nga xamante ni ñooy njiitul gendarmerie ak police waaye mu ngi xamle bu baax a baax itam ci taxawaay bi nga xamante ni ñii di avocat yi kii di Ousmane Sonko de am nañ ko parce que nee na boobu ba léegi kat bind nañ ay lettres yu bëree bëri di ko jëmale ci ki nga xamante ni mooy juge bi di Maham Diallo di ngir gën a firndeel loo xamante ni day teggi tuuma yi nga xamante ni moom lañ teg ci seen candidat bi mu ni waaye buñ xoolee ci ñi nga xamante ni ñooy avocat yii di layal kii di Adji Sarr amul benn yoon boo xamante ni mus nañ koo bind lettre ki nga xamante ni mooy juge bi di Maham Diallo mu ni ñoom daal lenn rek mooy seen combat mooy def ay conférence de presse maître El Hadji Diouf jiite ko di saaga ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko ba tey Cheikh Bara Ndiaye di ñëw ni kii di Cheikh Bara si kii nga xamante ni boog moo di maître El Hadji Diouf bi nga xamante ni coow li dafa ñëw rek mu ni moom day bokk ci coow li ngir défendre ki nga xamante ni mooy Adji Sarr volontairement mu ni moom kat taxaw na ci télé yëpp ak rajo yëpp ni Adji Sarr lu mu wax dëgg la kii di Cheikh Bara Ndiaye kat nee na ba même démb ba bi muy def émission bi sax déglu na audio yi nga xamante ni Adji Sarr def na ko dal di ci tudd lu mat fukki nit ak ñeent ay kilifa am ci biir ba tudd si sax maître El Hadji Diouf ngir am na foo xamante ni dañ fay jaar ak moom mu ni maître El Hadji Diouf bi nga xamante ni kat nee na lu Adji Sarr wax dëgg la na fexe ba na dëggal boppam ba bis bu audio yooyu génnee mu xam bu mu ni audio lu Adji Sarr mos wax dëgg la waaye audio yi bokku ci kii di Cheikh Bara Ndiaye mu ngi bàyyi lool xel maître El Hadji Diouf tax nee na xam ni audio yi kat day yàgg rek mais kii di maître El Hadji Diouf dina mos a jot si audio yi Adji Sarr yooyu nga xamante ni yekk na ko ci lu mel ni xeme mook ñeneen waaye ba tey ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye ci jàngat bi ba tey mu ni maître El Hadji Diouf kat lu nekk wax na ko Ousmane Sonko tuumal na ko affaire yi waaso tuumal na ko affaire terroriste dem sax ba koy tam li nga xamante ni mooy dëmm mu sa toog ci plateau yi di ko saaga mu ni loolu lépp nag Ousmane Sonko daf ko doon yefal waaye na xam ne Ousmane Sonko droit ni ko maître El Hadji Diouf jàng moom noonu la ko jàng moom Ousmane Sonko da di kay maître El Hadji Diouf daf koo jàng ci li nga xamante ni mooy affaire crime waaye kii di Ousmane Sonko da koo jàng ci wàllu maanaam suuf muy fiscalité mu ni kon Ousmane Sonko da ko doon wotal ba am ay preuve yu bari ay audio yu bëree mu déposé plainte dal di plainte ki nga xamante ni moom mooy Cheikh ba ki nga xamante ni boog di mooy maître El Hadji Diouf mu ni kon
waaye li ci gën a yem mooy Ousmane Sonko dafa demandé ñu rajje ki nga xamante ni mooy maître El Hadji Diouf ndax loi Sénégal kat mayul kii di maître El Hadji Diouf muy nekk li nga xamante ni mooy avocat ndax loi yi dañ ni képp koo xam bépp avocat boo xamante ni dañ laa daan ci lu demee ne ay wàllu viol ak yu demee noonu dañ laa war a rajje yow waratoo nekk avocat te maître El Hadji Diouf lu mel noonu da koo dal kon moom loi Sénégal tere na ko mu nekk li nga xamante ni moom mooy avocat mu ni kon waratul nekk avocat ba loolu moo waral loolu lépp Ousmane Sonko boole na ko ci dossier si plainte bi nga xamante ni moom la déposé boole ko ak ay firnde yu leer nañ mu ni kii di ba tey si cadre Cheikh Bara Ndiaye mu ni maître El Hadji Diouf soxnaam si nga xamante ni dafa am problème soxnaam si sant Diop fu nekk mu ngi ko fay wëral avocat waaye ku mu wax mun ko du ma dugg ci say mbir mu ni moom maître El Hadji Diouf moo mujj sax nekk li nga xamante ni mooy avocat soxnaam mu ni te loolu kat mu ngi koy door a dégg mu nekkoon jàngat analyse bu am solo boo xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye amaloon na ko ci fii nga xamante ni moo di Def Gis TV di leen jox dig daje ba beneen vidéo fii ci Mawahibou 221 jërë ngeen jëf ci wéy bi di ànd ak ñun